secret bi képp ku koy def saxal ko yàlla suñu borom dina la bëggal boppam di nga bokk ci gaay yàlla yi te it bu fekkee da nga doon wut liggéey dafa am soxla boo munti am boo ko saxalee sellal ko yàlla suñu borom dina faj aaju boobu noonu dina ubbi say buntu wërsëg di nga yokkute di nga am yokkute ba yëg ko incha allah. auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi dal leen jàmm chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey dañu leen andil secret bu yéeme lool sax secret bu am solo pour képp ko xam ne dangaa bëgg am l'amour divin maanaam dangaa bëgg bokk ci gaay yàlla yi maanaam yàlla bëggal la boppam nga bëgg aussi aajo bu faju ci baatin ak ci zaahir boo ko defee saxal ko sellal ko yàlla suñu borom dina la bëggal boppam te say aajo yëpp dina faju incha allah. laata ñuy tàmbali waxtaan bi di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugg rek ngeen bokk ci ñu ngi njëkk jot. di leen di yëgal rek ni boo leen amee ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partager ko ngeen bàyyi ko ci commentaire yi boo leen amee aussi ay laaj ngeen bind ko ci commentaire yi dinañ leen tontu incha allah yal na leen yàlla fay. mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku koy def nga sellal ko saxal ko ndax secret bi muy bàyyi ko ci surat ayatul kursi wu ndax ayatul kursi wu borom xam-xam yu bëre du ma naan lu bëri sax borom xam-xam yi yëpp sax dëppoo nañu nangu ni bokk na ci saar yu gën ci saar yi kon nag ñu àndil leen tey benn rek ci ay njëriñam incha allah. secret bi nag da ngay fexe saxal di jàng ayatul kursi wu boo ko mënul rek nga fexe nga mën ko ndax ayatul kursi wu bépp jullit boo xam ne mokkal ko rek war na fexe nu mu def ba mokkal ko ndax saar bu bëri ngeeneel la saar bu am njëriñ la waaw. secret bu ñu andi tey rek mooy képp koo xam ne da nga saxal di jàng ayatul kursi wu suba ngoon maanaam matin soir nga di ko jàng si limu 70 fois yàlla sunu borom dina la bëggal boppam di nga am l'amour divin te en plus tu auras tout ce que tu cherches maanaam di nga am say aajo dina faju ci baatin nag ci zaahir incha allah. mbokk yi fi li yem ak yéen ba beneen vidéo di leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di am mbégte kontaante lool sax ndax gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi gis nañu yéen a ngi abonné ci chaîne bi te yéen a ngi partagé aussi vidéo yi ndax yeneen mbokk jullit ci mën see jot. di leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal gudd fan ak wér ak kii xewal yu yaatoo yaatu incha allah. di leen di fàttaliwaat rek bu leen amee ay laaj ngeen bind ko ci commentaire yi bu leen amee aussi ay secret yoo xam ne ngeen bëgg ñu partager ak yéen ngeen bàyyi ko ci commentaire yi dinañ leen tontu incha allah. di leen di fàttaliwaat rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi partager ko ndax daa am solo loolu moo ñu may doole yàlla na leen yàlla fay wasalaam.